asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokki Sénégal mbokki Tivaouane tey nag maa ngi fii ci daara Seydil Hadji Malick Sy parce que daara bi kër Seydil Hadji Malick la juddoo daara bi biir kër Serigne Babacar Sy la juddoo tabaarakallahu fekk fi nag sunu mbokk Aliou Seck bi nga xamante ni daara ji yëpp ci loxoom la tegu mooy jiite daara ji tabaarakallahu di fi jàngal ay xale ñuy doon ay xaafis alquran di ci former sunu ay doom ak sunu ay sët waaye nag tabaarakallahu kër gi mu nekk dañu ko dénkoon ñu fi yar xale yi waaye fan yi borom kër gi dafa ñëw rek accéléré pour ñu génn kër gi wuti feneen fa nu ne tabaarakallahu ñun nag li ñu bëgg mooy yàlla dimbali ñu ci barki Seydil Hadji Malick ci barki alquran bi xale yi di jàng ak ci barki Serigne Babacar Sy gi nga xamante ni fa la daara ji soxi ko yéen bonne volonté yu baax yi nga xamante ni lu ma mës a wax ci lu baax ci dimbali nit ngeen def ci seen loxo ngeen jàpp ci daara ji ñu am sunu pàkk bopp tabax ko mu nekk daara yi Serigne Babacar Sy loolu lañ ci bëgg di leen ci yaakaar bu baax man nag maay woo ñi nga xamante ni sama ay nit Abdou Aziz Ala Ndiaye taalibi Serigne Abdoul Aziz Ala min boobu nga xamante ni alquran fonk na ko lool waaye di woo nag Abdoulaye Ndiaye Ngalgu taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amin bi nga xamante ni fu mu fekk lu nar a yàqu mu defar ko waaye di ci woo Demba Diop si bi nga xamante ni mooy baayu xale yi tabaarakallahu ci daara ji ñu jàppale ñu ci ba ñu am pàkk tabax ko daara joo xamante ni daara Serigne Babacar Sy lañ koy tuddee waaye di ci woo tamit tabaarakallahu Yélemin Gumbala di ci woo Abdou Ndéné Sall Diagne si Mbeng mi nga xamante ni diggante famille ak famille Cheikh Seydil Hadji Malick ku ne xam na fa mu doore tabaarakallahu ak ni nu mel kon tabaarakallah di ci woo ñëpp ñu jàpp ci daara ji yàlla dimbali ñu ba ñu am pàkk tabax ko jox ko daara ji mu doon seen këru bopp du ma def dara damay jox ki nga xamante ni mooy Aliou rek mu wax nu ni mu ko bëgg Aliou maa ngi lay ziar. maa lay delloo ziar ba Alhaji di la nuyu di ziare di nuyu mbokki jullit yëpp comme ni nga ko waxee rek daara ji daara Serigne Babacar Sy la sunu kilifa sunu waajur Serigne Abdou Aziz Al Amin moo ci joxe woon ndigal ñu nekk fi di jàngal xale alquran di leen jàngal xam-xam di leen yar waaye ñu toll ci jamono boo xamante ne borom kër gi daf koo soxla ñu war a am beneen place bu nu toxu ñu sàkku ci mbokki jullit ñi pour ñu jàppale ñu am parcelle man koo tabax def ko daara ndax li may wax rek mooy que ne daara ji nekkoon fii toxu na moo gën daara ji nekkoon fii tas na loolu na leen ci yàlla musal ñu ngi ciy sàkku ñu ndimbal ñi nga xamante ne ñu ngi def te yàlla tax ñu defal alquran waaye it defal seen bopp ndax alquran li nga ciy def sa bopp nga koy defal yiw bi dina la jëriñ fii àdduna waaye it alaxira di lay gën a jëriñ tabaarakallaahu ñu ngi ciy woo mbokki jullit yëpp di leen ñaanal yàlla ku ci am yéene bu baax rek ku ci am sa dërëm boo ci mën a def incha allahu nga def ko ci barke Seydil Hadji Malick barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne moom mooy lépp moo ki nga xamante ne bu dul woon ak moom dara du am tabaarakallahu di leen ci woo yéen ñëpp mbokki jullit ñi xam ne daara ji daara Serigne Babacar Sy la te daara Serigne Babacar Sy mooy daara Seydil Hadji Malick ni ko El Hadj waxee rek daara yi yëpp daara Seydil Hadji Malick la moo taaloon taal bi ñun ay ndongo lañu ndongo lañu di ci nabi jël ci taal boobu rek bëgg jafal feneen pour mu leer tabaarakallaahu loolu moo nekkoon kaddu yi ñu ngi ciy woo mbokki julli yëpp tabaarakallaahu salaamaaleykum wa rahmatullahi jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen ko loolu moo doon kaddu yi tabaarakallaahu di wax ni nag ni mu ko waxee daara ji nekkoon fii moo taxu dem fii moo gën daara ji nekkoon fii tas na te yëfi Seydi Hadji Malick du tas yëfi Serigne Babacar Sy tas jàmbaari Mame Alhaji Malick yi jàmbaari Seydi Aboubacar Sy jàmbaari Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yi jàmbaari Seydina Mouhamad yi ñu ngi leen di woo ci daara ji tabaarakallahu incha allah numéro boobu di daw ci kaw képp koo xamante ni bëgg nga cee jàpp ñu ngi lay ñaan nga def sa participation ci foofu wala ngeen woonu may nu pàkk ba pare jàppale ñu ci ñu tabax ko loolu laay sant ñi nga xamante ni alquran rek la ñu bëgg Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf